premier point bi nag day nekk andi ay leeral ci conférence de presse bi nga xam ne Thierno Alassane Sall def na ko démb gaa dina métti sa nga andi leeral ci ab discours bi nga xam ne gis nga ne c'est pas du tout structuré parce que am soo koy déglu il passe du coq à l'âne ñëpp xam nañ que la vacuité de son discours ne souffre d'aucune contestation tey bokk taskatu xibaar yi fi nekk yëpp su ma leen ne lan ngeen retenir ci conférence de presse am bu dëmb dina difficile pour ngeen wax ko mais dinañ souffrir donc essayer quand même un temps soit peu jukki ci quelques points rek andi ci ay leeral loolu mooy nekk le premier point. Le deuxième point c'est que ñuy suivre sama page Facebook wala Twitter temps yi gis nañ ne am na yenn écrit yu ma defoon ci loolu maa ngi ko doon woo pour ñu débattre ci ay sujets notamment of spontané Mina bëggoon naa maak moom ñu waxtaan ci bokkoon na aussi ci dossier Azer bi bëggoon naa aussi ñu waxtaan ci donc dinaa xuus ci dossier yi noonu andi ci juste quelques points. Alors ci leeral xam nga day baax souvent ñuy rappeler aux Sénégalais que Thierno Alassane Sall n'est pas sorti de la cuisse de Jupiter. Il était avec le régime de Macky Sall en 2012, en 2013, en 2014, en 2015, en 2016 ba 2017. Il faut même rappeler qu'il a été coordonnateur des cadres de l'APR. su Macky Sall defuloon waxeet donc rester sur un mandat moom dina des ak moom pendant un mandat donc quinquennat l'équivalent de mandat bi nga xam ne moom la ñu moom la ñu jox le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye donc moom su génnee naan day naan régime bu fi nekk ci un an yi jàpp na defuñ fi dara gisul projet day baax ñu leeral ko ñoom buñ fi nekkee ci même seen 4 premières années yi lu ñu def par rapport à ñun en un an ce qu'on a fait parce que je vais pas comparer seen première année ak suñu boss parce que y a pas matière à débattre là-dessus xam nañ bu baax ñun lu ñu def en un an ñoom ils l'ont pas fait en 3 ans c'est ça la réalité et ça c'est factuel. Alors ce qui s'est passé nañ dem juste ci ñoom situation bu ñu jëlee Sénégal instant boobu noonu ñoom bu ñuy gagné élection yi en 2012 on était en taux d'endettement de 3076 milliards de francs CFA l'équivalent soit 34% du PIB suñu déficit mu ngi woon ci 6%. ñun bu ñuy egsi vous l'avez tous vu 99,67% en termes d'endettement par rapport au PIB plus de 18 milliards de francs CFA de taux d'endettement ci misaal ñoom bu ñuy ñëw Sénégalais bu nekk suñu jàppee yow lu nga yoral nit ñi ci bor on était autour de 219 000 francs CFA ñoom bu ñu fiy bàyyi Sénégalais bu nekk war na fay 1 031 000 francs CFA donc bokkut en dépit de situation catastrophique bi nga xam ne bàyyi nañ ko dëkk bi ñun bu ñu egsee est-ce que kenn si yéen dëgg na ne am na salaire yu ñu fayut amut ñoom il a fallu ñu dem adossé wu ci France instant boobu noonu pour mën a fay ay salaire ñun ba léegi dëgg ngeen ñu ne dem nañ France dem ñaanaatu wala Allemagne wala Chine wala États-Unis kenn dëgguñu fenn fu ñu dem ñaanaatu te ba léegi ñu ngi ko amul benn secteur bu ngay laal tey te gisoo ne nit ñi ñu ngi ciy def ay jéego yu am solo secteur yëpp nag laa wax et en dépit de tout ça nga gis aussi ceeb wàññi nañ ko suukar wàññi nañ ko mburu wàññi nañ ko farine wàññi nañ ko tout ça ci at bii nii la nekkee en dépit de la situation catastrophique bu am Sénégal ki nga xam ne nag nekkoon nag ak ñoom pendant 5 ans voire 6 ans moom moo ñëw naan tey il se permet di naan en un an ñun defuñu fi dara donc c'était pour leeral juste côté boobu noonu par rapport à ce point là. Le deuxième point c'est quoi et balaa may ñëw sëpp si le deuxième point il faut rappeler que ñun en un an quand même en 6 mois c'est-à-dire en moins d'1 an on a présenté aux Sénégalais notre référentiel de politique publique donc muy vision 2050 présenté le plan quinquennal ak un master plan stratégique ñoom il leur a fallu 2012 2013 2014 pour ñu dem wuti ab cabinet à l'étranger pour mën a présenter au Sénégalais plutôt le PSE te ñëpp xam nañ PSE bi nu mu demee woon te duñ ko présenter aussi
ñun bu ñu nekkee ci espace politique ba léegi à chaque fois suñuy débattre un débat de fond la ñuy def un débat d'idées naan PSE bi mën nañ ci jukki tel ou tel point d'accorduñ ci mais est-ce que gis ngeen boobu léegi kenn ci ñoom jukki ay point ci vision 2050 wala le plan quinquennal naan lii d'accord ma ci wala lii jàpp naa ne nii moo gën amut démb aussi maa ngi koy dégg mu naan le coût du carburant dafa waroon wàññeeku parce que moom son argumentaire ci ñaari point la ko lal ay facteurs exogènes notamment baril pétrole bi jàpp na ne wàññeeku na au niveau mondial ak ay facteurs endogènes jàpp na ne ñun ñu ngi commencé di produire pétrole donc coût carburant bi war na wàññeeku man nag ci facteur endogène yi rek laa yem le frère Ngagne Demba Touré dina ñëw ci facteur exogène yi expliquer ce qu'il en est alors lu leen Thierno Alassane Sall fàtte wax mooy le contrat bu Sénégal signé ak Woodside donc pour exploiter Sangomar ñoom ñoo ko signé te buñ koy signé amul benn pàcc bi nga xam ne nee nañ ci Sénégal mën na am ay tarifs préférentiels ci misaal Sénégal lu muy jëndee pétrole su naree jënd pétrole ci Woodside ce sera au même titre que la France ce sera au même titre que les États-Unis ce sera au même titre que l'Allemagne la Chine qu'importe donc disons n'importe quel pays ñun ak ñoom ñooy yem nu ñuy jëndee pétrole foofu noonu moom il le sait très bien et pire encore ñun suñuy jënd foofu noonu sax ce sera en devise étrangère donc yow soo bëggee jàkkaarloog Sénégalais yi di leen naan puisque ñu ngi produire pétrole léegi dañoo war a carburant bi dafa war a wàcc te yow sa jëmmi bopp xam nga ne yéen a signé contrat yooyu noonu ñaar moo ci mën a am soit nga ñàkk a xam soit nga nekk de mauvaise foi l'un dans l'autre ñàkk a xam ba musiba la parce que mënuñu la jox ministère de l'énergie pendant 2 ans nga ne yow xamoo lan moo nekk ci contrat yi xam ba pare nekk de mauvaise foi moom la dinaa bàyyi Sénégalais yi ñu apprécier en plus day baax souvent ñuy expliquer ce qui se passe yow mënoon nekk ou nekkoon ministre de l'énergie ba pare jàpp ne structuration prix carburant yi ou produits pétroliers yi y a qu'un seul facteur qui rentre en jeu c'est le barilu pétrole bi on sait que ci structure prix il y a d'autres éléments qui rentrent en compte moom il le sait très bien moo tax ñun yemuñu ci à chaque fois suñuy andi ay précisions wala ñun ñuy andi ay réponses dañuy expliquer exactement ce qu'il en est mais aussi jox leen ñun fan la ñu jëm ak lan la ñu tënk ci suñu projet parce que tey suñu waxee énergie yow ou même au-delà de l'énergie sur n'importe quelle situation ñun du ñu nekk dans la logique bu ñu nekkoon ñoom une logique de taf yëngal ñun ci lépp lu ñuy dem on essaie d'être structuré muy benn mais aussi changer la chose structurellement te du ñoom nag ñoom ñooy tax ñun ñu changer suñu logique c'est-à-dire être dans une logique d'urgence bu ñu tàmm di nekk ñun on va rester dans une logique où tout est planifié réfléchi xam fan la ñu jëm ak fan la ñu bëgg a jëmale Sénégalais yi ba tax na tey soo jëlee secteur bu mu doon wax léegi par rapport au carburant ñun suñu vision là-dessus c'est clair te ci lañ nekk di liggéey soo xoolee les mesures conjoncturelles lu ñu jël kese au niveau de la SAR xam ngeen SAR avant su doon importer le fuel tonne bu nekk da ci doon fay benn prime fixe de $52 parce que amuloon appel d'offre léegi bu Bassirou Diomaye Diakhar Faye excès dañoo ne léegi day am appel d'offre suñuy importer loolu noonu permettre nañ prime fixe boobu doon di jar $52 ça coûte entre $20 et $30 aujourd'hui ça c'est factuel yemuñ ci la capacité de raffinage de la SAR tey c'est entre 1,5 million de tonnes annuellement 1,5 million de tonnes et ñun on sait que notre besoin c'est autour de 3 millions de tonnes moo tax SAR le projet SAR 2.0 c'est pour yóbbu cette capacité de raffinage là jusqu'à 5,5 millions de tonnes pour l'horizon 2028 xam nga loolu noonu c'est clair leer na lii mooy suñu position parce que dafa am lenn li nga xam ne il faut ñu ciy revenir suñu wax par exemple énergie xam nga France par exemple su ma jëlee exemple pays bu mel ni France ñoom seen taux d'indépendance énergétique dafa demoon ba wàcc à 55% tout de suite ñu def commission d'enquête parlementaire en mars 2023 où ils ont appelé anciens ministres de l'énergie yëpp
même parfois ay président pour laajte leen yan politique ngeen mëne bu tax suñu politique ou suñu taux d'indépendance énergétique wàcc. ci misaal suñu wax taux d'indépendance énergétique mooy nga jël rapport entre énergie primaire yi nga xam ne ñun dañ koy produire ci suñu dëkk par rapport aux énergies primaires yi nga xam ne dañ koy consommer. suñu waxee énergie primaire nag ñaari type d'énergie primaire moo am les énergies de stock mooy charbon par exemple, le gaz, le pétrole, l'uranium, etc. Les énergies qui ne sont pas renouvelables à l'échelle humaine. Si nous avons énergie de flux, par exemple énergie solaire, énergie hydraulique, ou énergie éolienne par exemple. Ce sont les énergies renouvelables. Donc à chaque fois, si vous voulez savoir ce taux d'indépendance énergétique, vous avez le rapport entre l'énergie primaire que vous avez produite chez ce deux par rapport à l'énergie ou aux énergies primaires que nous consommons. Et ce qui est solo mooy tey suñu la ne am nga souveraineté côté énergétique ça veut dire que yow sa économie am na benn résilience de sorte que ay choc exogène su amee muy ci baril bi wala leneen ak leneen yow sa économie mën na koo attan c'est-à-dire du am répercussion bu bëri yow ci sa économie wala sa structure économique ñun foofu la ñu jëm ak yéen. loolu noonu c'était juste un point par rapport à moom lu mu wax dëmb ci carburant bi ak leneen par rapport au bilan mais nag xam naa ne lu ëppal nit ñi solo tey mooy suñu débat man ak moom parce que yow ñu ne dénk na la ministère ci ministère boobu noonu saa yu ñu la laajee lan mooy sa bilan nga ne am na contrat boo xam ne bañ naa ko signé bu total jox nañ la ab direction lan mooy sa bilan non wàññi naa sama salaire sëñ bi ay résultats la ñu soxla qu'est-ce que vous avez fait en 5 ans 6 ans en tant que ministre en tant que directeur général xam nga yow dëmb maa ko dégg mu naan le président Ousmane Sonko même bu ñu ma dàqee ci ministère bi bokkoon na ci ñu ma doon défendre oui ay sénégalais yu bari dañ ko doon défendre parce que ñun njort bu rafet la ñu amoon ci moom mais bu ñu egsee aux affaires ba gis fu mu jaar moom nga gis tooxiduuna yu mu def ñun ñëpp on était déçus c'est ça la réalité man par exemple bu ma egsee juste ASER ma cité exemple OS Mina Thierno Alassane Sall ñu ngi ko nommé ministre de l'énergie en juin 2015 décembre 2015 donc 6 mois après ASER signé un contrat avec benn société bu ñuy woowee Mina distribution contrat wu 60 milliards pour électrifier 1144 villages. Le 30 décembre 2015 xam nga soo signé contrat ba pare dès l'instant ñu approuvé ko mën nga demander avance de démarrage mën nga demander aussi les avances au titre des dépenses engagées ñoom nag dañoo andi le 30 décembre vers midi ASER 2015 ñëw déposer la facture pour ne nañ fay la caution d'avance de démarrage ñu ne dañoo bëgg le 30 même ñu def ordonnancement bi def paiement bi ñoom ñu mën a dem encaisser le chèque le même jour instant boobu noonu au niveau de l'ASER il y avait pas de couverture budgétaire su ñu waxee couverture budgétaire c'est-à-dire ñu budgétiser projet bi naan telle année ou 2016 parce que 2016 lañ ko budgétiser woon mën nañu décaisser tant avance de démarrage yi par exemple ak les avances au titre de dépenses engagées ñoom bu ñu egsee ñu ne mënuñu décaisser waa ASER wax leen ko mënuñu décaisser actuellement parce que y a pas de couverture budgétaire te xam nga suñu ne budget xam nañ ne ministère de tutelle bi muy donc instant boobu noonu le délégant parce que il faut rappeler que ASER le maître d'ouvrage délégué du ministère de l'énergie donc le délégant j'ai pas dit délinquant j'ai dit le délégant c'était Thierno Alassane Sall en tant que ministre de l'énergie donc moom moo war a approuver budget bi yóbbu ko ministère des finances pour ñoom aussi ñu approuver il y a pas de couverture budgétaire waa ASER nee nañ duñu décaisser vers 17h 18h ku ñu naan Farba Ngom xaabari ñëw ASER naan mën nañ def décaissement bi le même jour ba finalement ñu def ordonnancement bi def paiement bi
le 30 décembre bloqué compense au niveau de la banque dem au niveau de la banque pour encaisser le chèque de 12 milliards de francs CFA sans couverture budgétaire. Farba Ngom lu ci yoonam nekkul ministre de l'énergie bokkul sa ci ministère bi lan moo war a tax moom Farba Ngom moom moo war a ñëw ASER ba li nga xam ne nee nañ duñ ko décaisser parce que y a pas de couverture budgétaire moom mu tax ñu décaisser ko. moo tax souvent suy wax ne laal nga ma laal suñu xel mën na ci ñaaw tuuti mën nañ ñaaw njort parce que effectivement il était acteur en tant que ministre de l'énergie. ñu jógee foofu noonu ñu defaat beneen décaissement 12 milliards encore pour naan avance de démarrage defaat beneen décaissement 3 milliards donc 27 milliards sur les 60 milliards alors que code des marchés publics ci avance de démarrage ak avance au titre des dépenses engagées 40% moo nekk le montant maximum bu ñu war a décaisser. ci lañ nekk ci projet bi mel noonu bi nga xam ne pour 12 mois lañ ko war a exécuter ñu décaisser plus de 45 milliards aujourd'hui nous sommes en avril 2025. xam ngeen ñaata villages yi ñu électrifié sur les 1144 368 villages. Bravo. 368 villages kese ba pare 45 milliards yi disparaître na moo tax man jàpp naa parquet financier dafa war a saisir ci dossier bi nii. 45 milliards pour électrifier 1144 villages 368 villages rek lañ ci électrifié ça c'est factuel lii ab scandale la su ma la ne scandale am na kaa ñu débattre ci parce que xam naa ne am na ay choses. ou bien benn dossier bi nga xam ne c'est sur la table des choses factuelles yi nga xam ne war nañ ci mën a waxtaan yow au lieu de ça nga ne par contre ASER am na scandale ma ne la lan mooy scandale bi nga ne yow da nga fekk ñu signé contrat bu yàgg nga jël contrat boobu noonu renégocier ko fu ñu waroon électrifier 1500 villages nga yóbbu ko 1740 villages nee na loolu mooy scandale fu nga fekkee benn contrat mu am ay surfacturation yow nga ne surfacturation du ma ko nangu dindi ces surfacturation là nee na loolu scandale la fu nga fekkee contrat bi nga xam ne yow jàpp nga ne financement bi yëpp presque dañoo nar a importer ay affaire nga ne dañuy exiger que 50% du financement reste au Sénégal Thierno Alassane Sall nee na loolu ab scandale la contrat bi nga xam fekk nga ñu signé ko ngeen waxtaan pour dugal ci ay affaire alternance moom nee na loolu scandale la c'est ça c'est factuel. ñun nag ci dossier yii nii lañ koy woo pour moom mu ñëw ñu débattre ci parce que nag il faut comprendre sa logique c'est que même bu ñuy nekk ak moom ci opposition bi il a toujours joué ce jeu là à chaque fois fu opposition bi booloo woon par exemple ci benn sujet bi nga xam ne arrangé wul Macky Sall moom dina gën def benn diversion bi nga xam ne ça fait l'affaire de Macky Sall suñu waxee démocratie 4 temps la le temps d'élection délibération décision ak reddition des comptes ñun temps reddition des comptes lañ nekk ku wax reddition des comptes actuellement gis nañ effet bu muy def ci Sénégalais parce que ñëpp bëgg a xam seen xaalis fan la dugg ñen ñoo luubal moom nee na loolu amalu ko solo dina créer waat diversion pour defaat encore l'affaire de Macky Sall ñun nag duñ ko nangu Sénégalais yi duñ ko nangu moo taxoon ñun tey ñu gën pour andi quelques leeral pour ne ko ne ñun lu ñuy xaar ci moom mu ne ñu ne moom bu muy nekk aux affaires lan ak lan la def ñun ñu ñëw débattre ci ak moom parce que loolu rek la ñuy xaar ci moom muy benn. deuxièmement man soo ma ne lan mooy sa bilan moom Thierno Alassane soo ko ne lan mooy sa bilan maa ngi ko doon wax léegi ARTP mu ne wàññi naa sama salaire ñun amul kenn ko fiy gis mu nekk ab DG mu ñëw ci direction te fekk fa yenn yi nga xam ne jàppoon na ne di yoon te dindiwu ko man damay joxe sama exemple ASER rek vous avez vu le rapport de la Cour des comptes gis ngeen DG bi lu mu doon am man bu ma egsee yenn unité de gestion de projet yenn yi dañ leen naan 3 millions yenn yi lépp la ñu dindi ci suñu salaire est-ce que gis ngeen ñu communiquer ci parce que jàpp nañ loolu loolu du résultat yi mooy lu facture lu Sénégalais yi di xaar ci ñun lu tax ñu votel ñu mais pas fekk nga nit ki mu ngi fayeeku lii wàññi naa ko et cetera loolu jàpp nañ du résultat gaa c'est important parce que on parle d'intégrité on parle de dire que là dañoo war a wàññi le train de vie de l'État am na solo mais c'est pas que ça que les Sénégalais attendent de nous en tant que dirigeants moom aussi Sénégalais yi nekk loolu lañ doon xaar ci moom lu ñu doon xaar ci moom mooy poste yu ñu ko dënkoon yan jéego la fa def mais pas que bëgg a gën a naan sama bilan mooy signé wu ma tel contrat sama bilan mooy wàññi naa sama salaire ñu koy xaar ci yeneen point nag parce que le frère Ngagne. maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar di tàmbalee kàddu yi nag
ci jaal communauté internationale bi yëpp ci ñàkk bi ñu ñàkk le pape François mu nekkoon koo xam ne nag il s'est distingué par la défense des causes justes et nobles ñëpp fàttaliku nañu taxawaay bi mu doon am ci question palestinienne mais ñëpp fàttaliku nañu aussi taxawaay bi mu doon am si la crise migratoire à chaque fois mu amoon Europe mu nekk koo xamante ne c'est un vrai humaniste. bu loolu weesoo ñi jàll suñu mbokk communauté layène jàll peuple sénégalais bi mais particulièrement la communauté musulmane ci ñàkk bi ñu ñàkk suñu xalif Serigne Mouhamadou Makhtar Laye di ñaan yàlla seddal suuf ci kawam yokk ko leer waaye nag ki nga xam ne moo ko wuutu ci communauté layène bi muy Serigne Mouhamadou Lamine Laye yàlla yombal mission bi mu am pour l'islam waaye yàlla def naal bu mu am pour Sénégal ak pour communauté layène yàlla yombal lépp yàlla yokk ko yàlla taxawu ko waaye nag yàlla yokk ko kàttan wér-gu-yaram te guddal fanam. bu loolu weesoo nag man bi ma déggee Jean Michel dama ne kii moom bu ko taas jàppee moom dootu ko defati di wax ni nag conférence de presse bi solos bi mooy mettre l'accent ci ñaari visage Thierno Alassane Sall bu démb ak Thierno Alassane Sall bu tey parce que Thierno Alassane Sall bu démb ci jëf nañ koy natt Thierno Alassane Sall bu tey ci wax nañ koy tontu te honorable député Guy Marius Sagna dafa am lu muy wax di ko répéter tout le temps mooy jëf mooy nattukaayu dëgg balaa ñuy wax wala balaa ngay wër di wax ne da ngay présenter wu comme le symbole de la probité le symbole de l'intégrité balaa ngay wax ne da ngay incarner les valeurs parce que dans le point de presse on va parler de valeurs li ñu war a xool mooy yow bi ñu la dénkee parce que tu as été aux affaires Jean-Michel l'a dit pendant 5 ans et 5 ans c'est l'équivalent d'un mandat présidentiel ba nga nekkee aux affaires lan nga def il faut que ñu natt ko pour xool ba xam valeurs yi ngay woote tey est-ce que méngoo na mooy le président Ousmane Sonko yàgg a wax le rapport entre le discours et le parcours li ngay wax est-ce que méngoo na ak li ngay jëf c'est extrêmement important kon dinaa ñëw nag ci Thierno Alassane Sall ban rôle la amoon ci pétrole u Sénégal bi surtout ci benn transaction bu sulfureuse boo xam ne c'est un véritable scandale scandale yi du benn de moom daal kon bi mu nekkee ministère de l'énergie toje yi amoon na ci sous-secteur de l'électricité mais toje yi amoon na ci sous-secteur des hydrocarbures mooy alal bi ñu yàlla baaxee ci suufu Sénégal ñëpp wékk ci seen yaakaar muy le pétrole et le gaz du Sénégal ci loolu laay wax ni dinaa ñëw ci démb nag ay fausses nouvelles yoo xam ne daf ko indi maanaam wasaare ay xibaar yu wërul ci ne prix baril pétrole bi wàññeeku na selon moom de 21% ci àdduna bi et que Sénégal pétrole mi ngi fiy ball kon sénégalais yi daal lépp luy produit pétrolier muy gaz bi ñuy utiliser ci kër yi muy gaz butane muy essence muy gasoil muy jet bi avion yi di utiliser muy essence bi bateau yi di utiliser muy courant bi lépp a war a wàññeeku dinaa ñëw ci loolu bu loolu weesoo nag ñu dimbali ko tuuti defal ko lu ñuy wax consultance gratuite dañ koy defal personal branding ñu jàngatal ko moom profilu Thierno Alassane Sall mooy kan parce que loolu nit da koy soxla de parfois il faut nga remettre sa bopp en cause on va l'aider dans ce sens. alors yéen a ngi fàttaliku ne bi fii le président Abdoulaye Wade nekkee ci veillu élection présidentielle 2019 au mois de janvier dañu signé ay contrat ci pétrole Sénégal jox ko Petrotim muy Kayar offshore profond ak Saint-Louis offshore profond waaye ci jamono jooju amul woon lu ñuy wax décret d'approbation mooy décret biy dëggal contrat bi pour ñu mën a tàmbali liggéey bi te loolu bu amul en réalité amuloo dara yàlla def balaa décret bi ñu koy signé président Abdoulaye Wade daanu président Macky Sall falu contrat boobu nag Macky Sall daal di ko jël signé ko nonobstant le fait que saisiroon na IGE avant rapport IGE di ñëw mu signé ko parce que rakkam moo dugg ci pétrole bi Petrotim daal di am ñaari bloc Kayar offshore profond
ak Saint-Louis offshore profond ça c'est un rappel historique bloc yooyu nag Petro-Tim daal di ko cédé ku ñuy wax Timis Corporation Timis Corporation nag Frank Timis moo ko moom te moom Petro-Tim gannaaw loolu nag mu am benn opérateur bu ñuy wax Cosmos nga xam ne junior la pétrole dafa am ay entreprise ndaw am ñu nga xam ne ay junior la am ñoo xam ne ay major nañ bi Cosmos duggee daal di détenir 60%. Timis Corporation détenir 30%, Petrosen détenir 10% des parts. Retenez bien, 60 pour Cosmos, 30 pour Timis et 10% pour Petrosen, qui représente l'État du Sénégal. Alors, bi ñu avancé en 2016 ginnaaw bi Cosmos découvrir gaz ci sud Mauritanie mu xam ne dina am Sénégal mu ñëw gën a yëngatu Cosmos boobu nag am ku ko jege muy BP daal di nag rapproché wu daal di ne dafa bëgg a dugg ci gazu Sénégal BP nekk entreprise bu ñu xam ci pétrole BP nag war a jënd 60% ci parts yi pour nekk l'opérateur BP bëgg a jënd 30% yi dese woon Timis ak 30% yi dese Cosmos yi Cosmos am ci 60% yi mu am benn xaaju paaru Cosmos ñu gis ne nag le même ministre de l'énergie buy Thierno Alassane Sall parce que Jean-Michel wax na ko def na 2 ans ci boppu ministère de l'énergie 2 ans li ci xaj bëri na de bi Cosmos bëggee jaay BP Thierno Alassane Sall dafa gaaw daal di ko approuvé waaye bi Timis bëggee jaay BP Thierno Alassane Sall ne dee lu ci am ba loolu bokk na ci motif yi tax mu démissionné au-delà du contrat de Total xañ ma Samba ci même condition yi ne Mademba warul am dinañ wax lu tax mu xañ ma Samba bëgg a jox Mademba ci Mademba laay taxaw xañ boobu jox boobu mu jox BP wala mu accepté ci condition yoo xam ne waru ko woon accepté wee noonu moo tax ba mujj gi Timis session am daal di jàll te boobu tamit waru woon jàll lan moo xew li xew mooy secteur pétrolier dafa am code bi nga xam ne moo ko régir lu ñuy wax le code pétrolier ci jamono jooju nag c'est le code pétrolier de 1998 qui était en vigueur aujourd'hui c'est le code pétrolier de 2019 qui est en vigueur donte contrat yi ñu signé sous l'emprise de l'ancien code day continuer di daw ci code boobu noonu en vertu de la stabilisation des clauses mais loolu mën nañ ci bañ a dugg ñu gis ne nag code boobu dafa am lu mu wax dama ko indiwaale parce que man li Jean-Michel wax laa gëm man texte laa gëm man loolu moo ma yàq man texte moo ma yàq man texte laa gëm damay ñëw ci article 56 bu code pétrolier bu 1998 les titres miniers d'hydrocarbures les conventions ou les contrats de service sont cessibles et transmissibles sous réserve de l'autorisation préalable à des personnes disposant de capacités techniques et financières pour mener à bien les opérations pétrolières. mu ne ku ñu jox titre pétrole mën nga ko céder waaye nag ñaari condition la wax ki ngay céder na am capacité technique et financière waaye nag dafa am koo xam ne moom mooy def autorisation préalable mooy le ministre en charge des hydrocarbures ministre bi kan la du ngeen ko dem wëri Thierno Alassane Sall la alors ñu xool lan la Thierno def ñu gis ni bi gars yi biggee céder dañoo utiliser benn montage bu xaw a complexe mooy une cession indirecte cession indirecte mooy lan au lieu Cosmos jël jaay BP directement Cosmos dafa créer benn entreprise bu ñuy tuddee Normandie Venture entreprise boobu daal di transformé wu nekkaat beneen entreprise tuddee ko Cosmos BP Sénégal Cosmos BP boobu ci Sénégal boobu BP am ci 50% Cosmos am 50% modalité boobu nañu utiliser pour def une cession indirecte ma wax na code bi notamment le code de 2019 te le code de 2018 wax na ko mooy booy céder entreprise boo xamante ne moom mooy céder boppam su ma nee entreprise buy céder boppam mooy entreprise boo xam ne donc ngeen baal ñu pour wax ne booy céder entreprise boo xam ni moom boppam lay céder maanaam moom moo am contrôle entreprise bi muy céder c'est pas subordonné à l'autorisation du ministre da nga koy informer rek
waaye nag su fekkee entreprise boobu keneen na ci am contrôle te en l'occurrence BP am na ci contrôle boobu nag dañu jàpp ne yaa ngi jox paari keneen ñu gis ni nag Thierno Alassane Sall daal di ñëw signé loolu war nañ ko laaj du tax mu approuvé opération boobu laay opération boobu nag mu approuvé damay wax ni ñëpp xam nañ ne BP am na capacité technique et financière waaye conditions yi ñu ko approuvé mooy wane ne deful woon li premier ministre wax les due diligence mooy saytu est-ce que lii baax na bu ngeen demee ci droit des biens dafa am nit boo amee bien boo munti am muy immeuble un bien immeuble wala muy bien meuble comme oto bi ngay am c'est un meuble corporel wala nga am droit ci benn société c'est un meuble incorporel wala benn titre c'est un meuble incorporel dafa am ñetti actes yooyu def ci bien les actes d'administration les actes conservatoires ak les actes de disposition acte d'administration mooy bien bi yaa ngi koy utiliser par exemple am nga titre minier d'hydrocarbures ngay exploiter sa pétrole ça c'est un acte d'administration am nga sa kër nga utiliser ko pour dëgg ci usus loolu c'est un acte d'administration ñaareelu acte mooy acte conservatoire mooy ngay def dara pour sauvegarder bien bi acte conservatoire nag laay wax ni boo amee titre minier nga def demande de renouvellement c'est un acte conservatoire waaye acte bi ëpp solo te mu gën a grave li ñuy wax gravité mooy lu rëy ci bien mooy les actes de disposition acte de disposition mooy yaa ngi aliéner les droits sur tout ou partie du bien supposons nga jaay kër gi supposons titre minier bi nga bëgg ko jaay loolu moo tax boo demee ci code pétrolier boo demee ci code minier lépp luy titre minier moo xam ci pétrole la moo xam ci gaz la moo xam ci zircon la moo xam ci fer la ku ñu ko munti jox soo ko bëggee aliéné maanaam nga bëgg cee def un acte de disposition maanaam nga bëgg ko jaay nga bëgg a céder titre bi c'est subordonné à l'autorisation préalable du ministre parce que acte bu grave ngay poser si ñun suñu biens yi nga xam ne ñoo ko moom muy suñu ressources naturelles qui appartiennent au peuple kon ministre boobu nga xam ne ci jamono jooju benn nit lay nekk ci bureau di défendre intérêt Sénégal dafa war a tenir compte que acte bii c'est grave kon balaa may def sama lettre d'approbation dama war a xool est-ce que lii baax na pour intérêt Sénégal loolu nañ gis ne nag Thierno Alassane Sall sàmm ko lu tax ma ne sàmm ko mooy Thierno Alassane Sall fexe na ba Sénégal perte ay milliards fi mu toll nii ci pétrole bi ak ci gaz bi fii ba 2045 waaye fexe na ba ay nit ñeneen am ay 1400 milliards ak ay 6000 milliards ci pétrole du Sénégal et on va le démontrer chiffre à l'appui mooy bi Cosmos di jaay BP parce que bu autorisé woon du jaay du am waaw parce que nag cin bënnul fëqul fan la yax di jaar léegi nag Thierno Alassane Sall bi mu approuvé loolu BP daf ne kon approuvé nga Cosmos daf ne kon approuvé nga BP di nga ma fay 162 millions de dollars mooy 81 milliards au moins au comptant léegi nga ma koy fay teew mi teew ne leen benn ñaareel bi Cosmos ne BP ci phase exploration bi mooy bu ñuy continuer di gëstu pétrole bi ak ci phase de développement bi da nga may porter samay dépenses à hauteur de 754 millions de dollars muy 377 milliards maanaam li ma waroon dépenser ci toll ci 377 milliards yaa koy dépenser yamuñu foofu Cosmos ne BP bu ñu tàmbalee exploiter ba muy jeex fii ba 2045 bii ñu jëm di nga ma fay ay redevances ay royalties yoo xam ne valeur u 2 milliards de dollars la maanaam lu ëpp 1000 milliards loolu bu ngeen ko calculer mi ngi toll ci 1458 milliards yoo xam ne moom la Cosmos gagné ci opération boobu waaw léegi ki moom pétrole bi moom lan la gagné te ki ko doon défendre mooy Thierno Alassane Sall ki moom pétrole bi mooy Sénégal 0 franc amu ko ci opération boobu lu tax amul 0 franc mooy Thierno Alassane Sall boobu moom ak ministre des finances jamono jooju muy Amadou Ba dama ni plus-value de cession bi ñu waroon demande ci transaction boobu ne Sénégal nañ ko fay taxe parce que dañ la jox bien nga jaay ko am ci xaalis doo ci fay impôt jéemuñu ko recouvrer dañ leen bàyyi ñu dem seen yoon muy benn ñaareel bi Sénégal am na droit de préemption parce que Petrosen am na part ci biir balaa ngay jaay BP bi bokkul ki nekk ci biir bu bëggee jënd moom ngay jaay loolu mooy droit de préemption priorité boobu ñu am su fekkente ne da nga ci renoncer yow état bu la neexee nga laaj ci ay droit bu la neexee nga laaj ci xaalis Thierno Alassane Sall posé wu ci benn acte xam ngeen loolu lu mu ñu jural Petrosen amul benn portage sur les dépenses futures
maanaam moom daal mooy supporter boppam dépense loolu moo tax Petrosen bi ngeen gis ci phase de développement bi am na ay dépenses yoo xam ne dafa jël bor yu dul jeex lu toll ci 1 milliard de dollars 800 millions de dollars loo xam ne ci ay dépenses la ak 200 millions yoo xamante ne ci ay bor la ay intérêt ay commission te Thierno Alassane Sall moo tax yamuñu foofu moom moo tax ba Petrosen fii ba 2045 li muy gagné du ëpp 800 millions de dollars maanaam 400 milliards li mu dépensé déjà ëpp na 650 milliards waaye li muy gagné matul sax 400 milliards ci ñeneen ñi ñu ngi am 1458 milliards Thierno Alassane Sall moo def lii ci pétrole Sénégal chiffre à l'appui j'ai cité le code et j'ai cité les faits man li may wax rek le textuel et le factuel texte yi faits yi day yombal waxtaan de day yombal waxtaan moo tax du ñëw débat ak booy bi indil texte yeeg faits yi rek du ñëw de du mus a ñëw parce que miinul texte te du foowee fee léegi nag bi loolu amee Franck Timis daal di tëb daal di ne man sama 30% yi maa ngi la ko bëgg a jaay yow BP nga ne ma 88 millions de dollars nga may fay du ma ko def ñu woote seen réunion primature li may wax ni Franck moom Thierno Alassane Sall moo ko bind ci livre am protocole de l'Élysée dem leen ngeen lire ko mu ni Franck Timis ne leen bu ngeen ma nangulul sama session yow Thierno Alassane Sall bu ngeen ma bañalee lii ma bëgg man comme ni ngeen ko nangulee Cosmos man dinaa leen jébaane ba pare porter leen plainte ci ni ngeen salfaañee intérêt Sénégal ak ni ngeen def pour xeex bi finalement ñu nangul ko li mu bëgg donte moom jugee na fa moom au comptant mu laal 250 millions de dollars muy 125 milliards gaa yaa ngi laal le Sénégal rek a laalul parce que Thierno Alassane Sall moo ñu war a représenter beneen bi mooy mu négocier royalty ne fii ba contrat bi di jeex dinaa laal lu toll 10 milliards de dollars muy 6 000 milliards baatu 6 000 milliards amul fu seen xel di dem mooy 400 milliards parce que dañu jël 6 000 milliards yi divisé woon ko ci nombre d'habitants yu Sénégal am population bi daal di ne sénégalais bu nekkoon war na am 400 000 moo tax seen 400 000 ñaari Sall leen ngeen ko war a laaj bu leen neexee laaj ko Aliou Sall waaw bu leen neexee ngeen laaj ko Thierno Alassane Sall c'est extrêmement important loolu laa bëggoon wax nag ci session boobu am nga xam ne moo ko def te mu ne fang taxaw nag dugg ci barigo pétrole sol drap bu weex dugg fa def fa 2 ans génn ba léegi dafa weex loolu mën na ne gars yi jaaxaan baaxul waaye bu loolu weesoo nag ma ñëw ci li mu wax démb ne prix pétrole wàññeeku na de 21% et que Sénégal léegi dafay raffiner pétrole dafay produire pétrole depuis juin et juillet 2024 kon donc sénégalais yi daal affaire dafa war a wàññeeku si ñoom prix produits pétroliers yi damay wax ni loolu mu wax méngoowul ak dëgg Jean-Michel wax na lu am solo ci facteur endogène yi mooy pétrole bi ñun dañ koy jënd au même prix que ñëpp te ñoom ñoo négocier loolu nag waaye man dinaa ñëw sur les facteurs exogènes facteurs exogènes yi mooy laaj leen ko moom Thierno Alassane Sall l'ex-ministre de l'énergie est-ce que bu prix baril pétrole yokkee ci àdduna bi sénégalais yi dañ leen koy répercuter kenn répercuter wu ko sénégalais yi parce que ñaari modèle moo am le modèle libéral moo am Côte d'Ivoire de bu prix baril pétrole yokkee ñëpp yëg ko ci seen poche seen courant yokk seen gaz yokk seen essence yokk am modèle boo xam ne mooy naan non man damay préserver population yi dama leen yërëm man état maa jël sama loos gàll sama loos ne damay subventionner mbir yi subvention bi mooy lan dafa am lu ñuy wax la structure des prix mooy mbir mi de bu ñu xoolee dépense yi nga xam ne moom la ñu war a def pour jox le courant pour joxe gaz butane pour joxe essence nangam la prix bi war a mun jar régulateur bi muy CRSE daal di ñëw ne lii lay jar lii sénégalais mënuñ ko fay de ñu ne dañu bëgg mu jar 117 francs le kilowattheure état bi ne maa koy supporter man maay compenser lu ñuy wax le mécanisme de la compensation tarifaire loolu nag mécanisme boobu noonu moo tax ba état du Sénégal année bii ñu nekk li muy génnee at bi weesu li mu génnee supporter ko ci subvention ci énergie ëpp na 750 milliards loolu nag li ñuy permettre mooy bu prix baril bi wàññeekoo non du ñu naan Sénégal dañuy wàññi li ci ëpp mooy dañuy jël bu wàññeekoo xaalis boobu ñi war ko am ñu am ko ci économie dañu koy denc ci benn fonds de précaution bu ko defee bu prix bi yokkee ñu mën faire face au choc
mécanisme de régulation boobu la Sénégal am waa jii woote yërmande ak valeur nee na nañu appliquer modèle boo xam ne bis buñ ko appliquer bis bu pétrole jugee ci sénégalais yi ngeen jàpp seen bopp kooku amul valeur parce que amul yërmande ci askanam. deuxième mbir mi mooy moom ni muy waxee mooy li Jean-Michel wax da ngay xam ne c'est vraiment de l'inculture et de l'incurie amul xam-xam ancien ministre de l'énergie ngay taxaw ne gouvernement bi moo war a wàññi prix courant moo war a wàññi prix essence non non c'est pas le gouvernement il y a un régulateur indépendant qu'on appelle le CRSE la CRSE c'est la commission de régulation du secteur de l'énergie damay wax ne CRSE boobu nag dinaa ñëw ci wax nan lay liggéeyee ma dem xëcc waa texte yi ñëw teg waaye dinaa wax su waree yokk prix wala mu wàññi prix ci lan lay basé wu ak li Thierno Alassane Sall wax ne 21% fan la ko teg ak lu tax courant ak produit yooyu mu wax mënul woon wàññeeku li ci jiitu mooy CRSE loi bi ko régir mooy la loi numéro 2021-32 du 9 juillet 2021 portant création organisation et fixant les attributions de la CRSE waaye buy liggéey pour fixer prix yi dafay appliquer benn décret boo xam ne c'est le décret numéro 2014-1562 du 3 décembre 2014 fixant les modalités de détermination des prix des hydrocarbures raffinés décret boobu lay utiliser chaque mois dafay génnee benn décision moom CRSE daal di fixer la structure des prix des produits pétroliers xam nga yan produit lay fixer prix yi dina ko fixer ci pétrole dina ko fixer ci gasoil dina ko fixer ci gasoil bi Senelec di utiliser dina ko fixer ci gaz butane dina ko fixer ci essence ordinaire bi dina ko fixer ci essence bi nga xam ne moom la bateau yi di utiliser dina ko fixer ci super diesel dina ko fixer ci diesel Senelec dina ko fixer ci fuel bi nga xamante ne moom la ñu utiliser ak yeneen produit ci lépp la koy utiliser Thierno Alassane Sall est très superficiel waaye bu waree fixer prix fan lay basé wu dafay fondé wu ci ñetti mbir Jean-Michel wax na ko sànq c'est important première mbir bi muy basé wu mooy pétrole ñaata lay jar ci àdduna bi mooy l'évolution du cours international du pétrole et des produits pétroliers muy benn ñaareel bi mooy mu fixé wu mu daal di basé wu ci li nga xam ne mooy parité dollar ak CFA xam nga lu tax mu ciy basé wu parce que ñun bu ñu koy jënd à l'étranger dollar dañ koy jëndee bu dollar bi jugee suñu dépense day gën a bëri waaye bu dollar bi wàññeekoo day gën a wàññeeku kon donc day basé wu ci dollar bi Thierno Alassane Sall waxul ci dollar bi fan la toll actuellement ñetteel bi nag mooy dina basé wu ci tarifu fret bi maanaam bu ñuy transporter produit yooyu tarif bi ñaata la jar parce que tarif boobu nekkul ci suñu loxo ci ñetti éléments yii la ñuy wékku daal di prix fixer prix bi ci benn période de référence def lu ñuy wax le pricing alors Thierno Alassane Sall daf ne prix baril pétrole dafa wàññeeku de 21% wax leen ko li mu wax mu ngi nekk ci ginnaaw dëgg ma bàyyi leen nag ngeen wax ci li nekk ci ginnaaw dëgg lan lay firi dama leen di jox statistiques yi prix baril pétrole ci période de référence bi ñu fixé dernière structure des prix yi période de référence bi mooy nekk entre le 24 février 2025 ak le 21 mars 2025 prix baril pétrole mu ngi tolloon ci 76,164 dollars wàññeeku ba 72,188 dollars loolu 3,98 dollars moo ci wàññeeku maanaam moins 3% loo xam ne 3% moo ci wàññeeku nga ne 21% moo ci wàññeeku nga yokk ko multiplier ko par 7 yéen kooku am na valeur nee na de 21% ne leen ko du dëgg c'est de 3%. Il faut dire la vérité quand on prétend être celui qui symbolise et qui défend les valeurs de la République. Deuxième chose dama koy jox yeneen prix yeneen produits yi pour bu ko defee mu xóotal parce que c'est extrêmement important parce que il est trop superficiel. Le supercarburant de 7%, le gasoil de 6%, le jet dafa diminuer wu de 5% et le gaz butane dafa diminuer wu de 3,5%. gisoo ci prix boo xam ne li mu wàññeeku ëpp na 7%. kon fan nañuy jaar bay wàññi produits pétroliers yi li wàññeeku dafa néew di waaye waxuma li wàññeeku mais deuxième élément bi ma wax dañuy basé wu mooy dollar bi fu mu toll. ñu gis ne ci même période boobu dollar bi dafa jugee 630 équivalent dollar CFA muy parité bi 1 dollar bi daal di wàcc à 583 yéegaat à 611
waaw dollar bi ngi jug xanaa nag xale yi nekk élémentaire naan tëppa nëmma di 1 bâtonnet 2 bâtonnet di jàng calcul xam nañu ne nag buñ la nee li ngay jëndee 1000 francs léegi jaratul 1000 francs 800 lay jar nga daw di yuuxu ñu ne la ah 1000 francs bii nag boo koy jënd ci beneen xaalis nga koy jëndee xaalis boo ko weccee ko 1100 francs lay nekk li ngay génnee est-ce que dafa wàññeeku. donc le montant de la facture énergétique du Sénégal n'a pas diminué fan nañuy jaar ba wàññi produits pétroliers yi. On s'adresse à l'ancien ministre de l'énergie dites-lui de parler en profondeur leneen li ci tegu nag mooy ma wax ko ne ko situation bii bu amee li Jean-Michel wax mooy dëgg mooy bu ñu fu nekkee ministre de l'énergie pendant 2 ans posé wul benn acte pour assurer à l'État du Sénégal la souveraineté énergétique parce que bu ñu amoon souveraineté énergétique moom lay kii di wax facteur exogène yi am ñun dañ ciy mën a prémunir loolu le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko bëggal Sénégal mooy SAR 2.0 bi muy wax à l'horizon 2028 ñu fexe ba 100% des produits pétroliers et yi nga xam ne 3 millions de tonnes la ñu fexe ba Sénégal di ko raffiner boppam actuellement 50% rek la mooy 1 million 500 mille leneen li ci tegu mooy li des dañ koy importer te li des ñi koy importer SAR 30% rek la ciy importer 20% yi dañu bàyyi yeneen major yu koy def ay ñoom Total ay ñoom Vivo Énergie ak ñeneen ak ñeneen même Petrosen TS da koy def nga gis un ancien ministre de l'énergie tëb rek bàyyi fi lii yëpp xóotalul taxaw di caaxaan naan non 21% ce qui est un mauvais chiffre un faux chiffre non am na rek kon dañu war a wàññi produits pétroliers yi loolu boo koy wax ancien gouvernement yi nga koy def muy jàll mais ñii dañuy sëgg ci dossiers yi ba 4 heures du matin c'est extrêmement important leneen li ci tegu nag mooy Thierno Alassane Sall posé wul woon kon benn acte pour renforcer la capacité de production de la SAR. Aujourd'hui, même le site qui va abriter le projet SAR 2.0 a été déjà identifié en une seule année. Je félicite le directeur général de la SAR, Habib Diop. Je félicite le ministre de l'énergie, Birame Souleye Diop. loolu mooy liggéey loo deful ci 2 ans ay nit ñi mën ko réussir ci benn at da ngay nangu ne duñu sam morom loolu mooy dëgg li ci des nag ma ñëw ci personal branding bi ñu analyser nag profilu TAS man partie bi moom gën a neex ci point de presse bi mooy qui est le profil TAS le profil Thierno Alassane Sall mooy quelqu'un qui refuse de débattre sur sa gestion Jean-Michel moo bandi heure bu Thierno Alassane Sall génnee di wax mu génneel ko gestion am tegal ko ñun foofu lañ bëgg a taxaw foofu lañ teg curseur bi de Thierno Alassane Sall vient débattre sur ta gestion et sur ton bilan qui a été catastrophique à la tête du département de l'énergie un département vital pour le pays parce que nag am na benn économiste bu doon wax ne l'économie c'est de l'énergie transformée économie énergie la tey stratégie bi ñu am pour industrialiser le pays à travers l'agenda national de transformation mënuñu ko réussir bu dee amuñu maîtrise sur l'énergie Thierno Alassane Sall dégg ngeen ko mu ne ñun ñoo woote renégociation des contrats lu tax renégocier wuñ ba léegi da nga koy naan lu tax renégocier wuñu yow tey tojange parce que lan nañ war a renégocier mooy li nga mal négocier nañ war a renégocier da ngay rappeler loolu balaa ngay woote nañ renégocier waaye renégociation yi yéen ñëpp gis ngeen mois d'août bi weesu li musul am ci histoire Sénégal premier ministre installé officiellement ñu woo RTS à la primature la commission d'examen des contrats conclus dans les secteurs stratégiques pétrole mine hydraulique électricité infrastructure ñu xool contrat yi est-ce que jaar na yoon xool ban yoon nañu jaar ba renégocier man mii wax nag maa ngi ci commission boobu kon xam naa li ñu fay liggéey premier ministre wax na ko Sénégal président de la République moo ko njëkk a wax Sénégal dina def tout ba auditer coûts yi parce que boo nee dépensé nga 7 milliards de dollars loolu nañu wax il faut que Sénégal xool est-ce que coûts yi nga wax ne da nga koy dugal ci cost oil bi est-ce que c'est des dépenses exigibles ñaareel bi est-ce que amul ay surcoût est-ce que surestimé wala les coûts deuxième bi Sénégal est-ce que li mu waroon am ci profit bi est-ce que loolu tuutiwul ñetteel bi mooy ñu xool est-ce que Sénégal négocié na ba gaz bi bu ko soxlawee pour les besoins de sa consommation c'est-à-dire de son marché intérieur mu mën a jot ci gaz bi nguur bi fi nekkoon te Thierno Alassane Sall bokkoon fi ñoom la BP bind ne leen parce que contrat yi ñu signé li ñu naan bon na waaye am na benn clause bu ci baax mooy la clause de priorité nationale d'achat mooy bu Sénégal soxlawee pétrole bi wala gaz bi moom nañuy jaay en priorité mais ñoom BP da leen bind ne leen ñaata ngeen soxla ci gaz bi
laaj leen ñoom ñaata nañ tontu sax defuñ ko Lamine Daaru yaa bëri xam-xam tontuwuñ sax yow sa gazu réew ñu ne la yow nga xam ne yow da ngay dem importer ay produits bruts pour di utiliser gaz yi pour sa énergie ñu bind la ne la sëñ bi ñaata nga soxla ci gaz bi tontu sax defoo ko xam nañ lu tax tontu wuñu parce que yeneen mécanisme yi am yi ñuy jaar pour def seeni dóor mécanisme yooyu moo leen gënal Sénégal di jot ci gazam pour yéen sénégalais yi prix courant yomb ku bokkoon ci nguur googu pendant 5 ans nag wax dëgg yàlla tu devais raser les murs. Thierno Alassane Sall kon du débattre sur sa gestion on est tous d'accord sur ça. Deuxième bi mooy moo wax ne Thierno Alassane Sall refuse d'admettre qu'il est comptable du bilan de Macky Sall. Jean-Michel wax na ko Thierno Alassane Sall ci nguuru Macky Sall la bokkoon c'est extrêmement important loolu fu mu dem dañ ko fàttali. beneen bi ci tegu mooy Thierno Alassane Sall est complice de la malgouvernance de Macky Sall bi nga xam ne wax naa ko moo sacrifié intérêt génération future yi fii ba 2045 kon il est complice. li ci tegu nag mooy su ngeen seetloo Thierno Alassane Sall en réalité musul opposé wu ci Macky Sall musul opposé wu xam nga instant mi ngi opposé wu yéen a ngi gis ne mi ngi opposé wu est-ce que amoon na taxawaay boobu ci nguuru Macky Sall. moo tax keroog bi ñuy boycotté assemblée moom dafa ànd dafa ak ñoom point de presse parce que ñoom ñoo mus a ànd Macky Sall ni mu ragalee opposant nga ne opposé wu nga Macky Sall 2017 ba 2024 Macky Sall musul a laal Macky Sall tëj na fi ba tëj fi ay chroniqueur ñoom Pape Ndiaye chroniqueur la rek Serigne Saliou Gueye chroniqueur la rek Pape Alé Niang journaliste bu yoroon benn site la Macky Sall ñooñu sax tëj na leen te duñu ay opposant Macky Sall audible maanaam ngay wax sénégalais yi di la déglu nga koy critiquer da lay tëj. Macky Sall tëj na fi n'importe quel opposant boo xam ne musul sax am parrainage mais Thierno Alassane Sall n'a jamais été inquiété dëkk bi bu guddi jotee ñëppay tëdd mais kenn du nelaw Thierno Alassane Sall ne s'est jamais opposé à Macky Sall c'est ça la vérité. ma wax nag ni kon Thierno Alassane Sall opposition bii mu nekk ñu ngi ko siy ñaanal bon courage waaye stratégie bii mu teg nag. wax dëgg yàlla c'est pas une stratégie boo xam ne c'est bien mûri parce que la moo tax muy bërti temps yi yëpp ñaar la ah bi ci jiitu mooy détourner l'attention des Sénégalais ci chantier de reddition des comptes bi nga xam ne mu ngi produire des résultats exceptionnels par le pour judiciaire financier ci quelques semaines ñu mën a recouvrer 15 milliards 300 nit nga traduire leen loolu dafa mës a am ci histoire du Sénégal parce que ñi mu àndoon ak nañu tëj am na koo fi tudd sànq Farba waaw boo àndoon ak Farba ñu tëj Farba kay di nga tiit di nga fexe kay yow jéem a divertir les Sénégalais li nga wax dinañ la ci tontu waaye doo divertir Sénégalais yi loolu moom di nga ko xam. beneen stratégie bi mooy dafa jàpp ne actuellement espace d'opposition bi dafa libre il faut que moom mu ñëw exister parce que kan moo njëkkoon a ñëw nenu baxal. nenu baxal dem réciter Cap Manuel ñu jox ko épreuve Bakel nenu baxal génn gars yi génn tontu nenu baxal pousse à côté kenn déggatu ko il est intelligent nag na dem toppatooy affaire am c'est bien après kan moo ñëwaat borom balcon bi bi ñu ko rajee ci mairie de Dakar kenn déggatu ko léegi nag moom mu ne espace bi libre na xaaral ma ñëw pour nekk l'alter ego de Ousmane Sonko mais alter ego da ngay am étoffe bi am talent bi te am parcours bi te ñett yooyu amoo ci benn amuloo parcours bu sell amuloo étoffe bi amuloo talent bi kon mënoo opposé waa Ousmane Sonko du la tontu de kii moo lay woo débat ñëwal nga tontu ko bien répondre beneen bi ci tegu mooy Thierno Alassane Sall mii bu ngeen xoolee xam ne sérieux wul mooy booy woote valeur Sénégal moo la war a gënal sa bopp Ousmane Sonko dañ ko tere nekk candidat mu ne Bassirou Diomaye Faye jugal loolu mooy Sénégal moo la gënal sa jëm mais Thierno Alassane Sall mooy incarner le summum du nombrilisme et de l'arrogance dinaa ko démontrer fait yi rek Thierno Alassane Sall bi mu génnee 2017 ci nguuru Macky Sall 2019 amul parrainage
avant muy ñàkk parrainage dañ ko ne yow boo nekkul candidat koy soutenir mu ne Ousmane Sonko après amul parrainage soutenirul Ousmane Sonko waaye li ci pire mooy soutenirul benn candidat c'est-à-dire moom yoonam newu ci bu fi Macky Sall jógee il s'en fout mais moom moo war a nekk ñi ko xam ñëpp xam nañ ne ku bëgg a allié ak moom lu mu lay wax mooy man fas yéene naa allié waaye maa jiitu moo tax même local 2022 liste boppam la demee ci local quoi local nga xam ne gox yëpp foroo fa Pastef sax day dem en alliance PS sax day dem en alliance PDS sax daan dem en alliance local foroo ci gox yëpp local sax moom day demal boppam parce que mënut a topp ci ginnaaw kenn législative 2022 ñëw na ay ñoom docteur Abdourahmane Diouf kàngam yooyu jeunes yu brillantes yu mel ni madame Soda Ndiaye ñeneen ak ñeneen topp ci ginnaawam mu dem moom moo war a jiitu par force gis ngeen ko ba léegi lu nekk par force lu mu bokk moo koy jiite sinon moom lu bokk loolu nag pour man ci ku koy def amuloo valeur ma daaneel ci ne nag ah Thierno Alassane Sall dafa plafonné 2017 le président Ousmane Sonko mooy première participation à une élection année boobu la Thierno Alassane Sall génn te Thierno Alassane Sall moo ko ëppoon tur parce que nekkoon na ministre ba pare musoon na politique jiite ay cadre kon am na réseau am na moyen ak leneen surtout ñoom ni ñuy doxalee waaye ñu gis ne Ousmane Sonko 2017 plus fort reste la jàllee 2019 15%. 2022 locomotive coalition Yewwi bañ gagné les grandes villes législative 2022 moo tax ba ñuy waaj am cohabitation à l'Assemblée 80 députés pour l'opposition présidentielle 2019 mu joxoñ benn nit kooku am 54% dès le premier tour 2017 boobu ba léegi Thierno Alassane Sall mënut a romb plus fort reste méngale leen ñaan ñi ay adversaire nañ Thierno Alassane Sall ñun balaa ñuy jàpp ne acteur politique bu crédible nga ñu ngi lay ñaan nga def effort pour franchir la barre symbolique des 1%. La barre symbolique des 1% boo ko franchiree su boobaa nga nekk un acteur politique crédible aux yeux des Sénégalais te maa leen wax ne bu ngeen deful nànk plus fort reste sax dootu ko amati. kon loolu lañ bëggoon a wax ci point de presse bi di daaneel ci ne nag la jeunesse patriotique du Sénégal qui est la JPS jouera son rôle d'avant-garde parce que jeunesse patriotique bii ñi fi teew nii. bokkuñ ak jeunesse su parti au pouvoir yi fi nekkoon nga xam ne ci xuloo xeex ak dóor chaise nga leen doon dégg ñii ce sont des jeunes responsables mais des jeunes responsabilisés ñoom ñëpp ils sont à la tête de secteurs stratégiques ñii ñu ngi présidence ñii ñu ngi ci direction yi ñii ñu ngi ci assemblée nationale 15 jeunes à l'assemblée nationale ñii ñu ngi ci poste de président de conseil yi kon bu ñu woowee ci def ay résultats dinañ ko def ba mu mat sëkk te kii symbole la ci ñu ngi toj àll bi di taal rek waxuma pour tagg sam bopp je donne un exemple parce que sénégalais boo génnee di wax ñoom di nga wax li ngay def pour la première fois de l'histoire du Sénégal suñu or fii nañu koy raffiner au Sénégal la raffinerie nationale d'or. Pour la première fois de l'histoire du Sénégal le comptoir national d'or du Sénégal sera installé on a déjà signé la convention avec le FONSIS mooy or bi dootul demati bitim réew sénégalais yi ñoo ko gën a soxla waa bitim réew balaa muy génn na ci Sénégal jël lu soxla ba pare bu ñu woowee ci chantier résultat dinañ ko def waaye nag suñu rôle d'avant-garde dinañ ko def ku génn pour manipuler midi 5 ñu génn tontu wa leeral sénégalais yi si ñaari terrain yooyu nañu fas yéene taxaw ñun waa JPS loolu lañ bëggoon wax di jégalu kàddu yu guddi yi di leen sant di leen gërëm.